Touti waaw ya ko wax legui lolo yefi waye xaar mom na seigne matara keur gi ciep amu fi manam day yak sa ngum waaw day yak sa ngum seigne dou lepp talibim talib dou lepp seigneum talib dou associer ak seigneum seigne dou associer ak talibim te mi nga fi yor boutique bu mak alimentation seigne bi dundou amul ci keur gi mala dama len ibrahim mom lebal sa ko ciep ba altine yalla nat ba altine awmul mako numako faye ibrahima xaj na nyaami doxul mu yoni kan ne ko ne señ bi dama jox limako joxon musiba amul may wok bop mu yoni salata may wok bop lu señ bi dal xam mo xamone ni la la ilaha illallah rasulullah mom kay buma def fande yit yow do ko yit nga la ko wax kérok bi seyna usman di joxe addu yu bari ci keur yonent bi yonent da nga bëgg deex ci yif bay fanan ci jakk wax na len ko te wax ko Ousmane te capitalisme la wax ko Seyna Abubakar te am na wax ko Omar parce que topi wuñ ko lool Ousmane moy lijeenti ba joge ci jakk ji timis ñu ju dem nak mu soxla yonent bi après timis ñew doon ko wax soxla am laaj soxna Aïssa mu ko tay motax soxla su yiwu dana dey secrétaire talibé bu yiw waye soxna su yiw du dey secrétaire talibé bu yiw musuma day am lélé nga lélé wa mala ko wax soxna serigne yaangi tass dëkk bi amul talibé ca mbacké serigne bi ne ci kër gi du ko yek nga wo ko téléphone ba nga yoni fa kenn ne ko sama tankulal ba da dam mu défaral mako mu yoni la ca suuf diko défar nga def ko yoonu tol lamuy mujjé musuma lay doon yaq sub sey nga dugg ci lo wurtu dugg motax soxna serigne du ndogutu talibé lune nga laaj ngeen ko soxna serigne day goré malako wax dama lé serigne matar dama jox nangam dama serigne wax nar dama doxon jox nangam foko tek bal ba serigne matar man ko andil lako soxna serigne du top talibé ko ne mo sass la mom suñu kër yi légui motax li xew xew fi lu légui ci bir kër gi lu né nak señ bi faatu talib bi tak soxna sa lepp ngi ci bir keur ci wa way di nu mu mané li soxna señ bi na tak legi mais avant amna lutax soxna señ lu alcorane wax soxna yonenté bi wa kay yalla néna seen soxna señ seen yaay lañu nit di tak yaayam motax fo fek talib señ bu tak soxna señ ba sawar lañ jëm ñom ñaar mala ko wax wursa nek bay cheikh soxna serign nga doomi serign nga dalu serign nga fatlak serign nga kër serign nga waxna leen fi kérok serigne mustapha bissou cheikh modou gay kéro ko defale cheikhal ba nopi dako wax ni ko da mu ñew ni ko mbacke man leg ma jox da ko atul nu ma wara def dako wax ni ko képp koo xam ne man na maa wootu ci sama plan bu ko def morom koo xam ne ëllëg bu fi jógee mu toog sama plan bu ko def morom na nga ko sori na la yàq mën a nekk ci kër sëñ bi di bëgg doomi sëñ beeg déedéet xaar ba sëñ bi jox la ko Aboubacar Seydina Mohamed jox na Aliou doomam te laaju ko ko dinaa la wax lu garaaw Seyna Abubakar bëggoon na Fatima de maa la ko wax demal ci histoire Seyna Omar bëggoon na Fatima de Seyna Ousmane bëggoon na ko ku ne labat na ko yonte bi gàntal parce que seen initiative bopp na Aliou waxantewu ci yàllaa ko takk ca aras ñeen fukki guddi mu yónni ko Jibril ni ko neel yonte bi may naa Fatima Aliou parce que moom doxu ko yàllaa ko may ñii dañ koo dox yàlla gàntu gis nga nañ waxtane affaire bi gis nga Seyna Omar mujju na tak ci doomi Fatima yi kon Fatima am na yeneen doom yu bukkulun Hassan ak Hussein dégg nga lool keroog ko takkee xam nga lu mu wax
am sew la ko def ndax beggon na yaaji jottuma ci gnaaw jotna ci dom ji kon alhamdullilah rabbil alamin parce que xawma lamour la xawma amour nu ngeen ko tudde sax du jeex ci xol du jeex ci xol lele nga deg mel ne san mel ibrahima mu top ken ko bañuma bayo ba bammel bu dajja alakhir sax baxna han baba kene ni maget lolou la da yag de non kon nan ko baye xel talibi bu beugé limu wut ci yalla mu am ko day wormal li bu ci sa yonne motax musul nako wax yenn talibi ci kër gi musul am nako bako musa wax defna ibrahima jalla waron la fene wala kenen wala mutcham mi sax dama kon sama soxna yi man nañ la yak man nañ la defaral manam man nañ la yakal waye mënu la defaral man ma la mëna defaral dama ko ni sama soxna yi man nañ la yakal waye mënu la defaral malako wax amna fo xam bo fay gagne rek ñu yakal la motax talibi genn ba tay keur señ ba ta soxna señ ba ko tek xey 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 señ bi genn le keur gi ta soxna ma tax wa nga xey xey genn sa bop bo mu musuba dal la ndax la da cey tek musuba mbab ku ma lay ron motax talibi dem ful la ginaaw jigen ñi jeexul dama la fi na ñuk ñu yak bu ñur lu waral wa bar sax ci wa bar sax gi ni amna ci ño xam bi seigne touba di genn aduna ay jankale ñu nama yalla bal ñu doot fi 70 ans ken dencu len parce que tuddul nañ ci seen serigne ho dama koy passé ñu yalla dama wax talibi rek fi mu wara yem digantem serigne digantem mbokk talibi ak li serigne wota sekk ak mom talibi dal bum ñak muk balef señ bi señ bi wara am ngor ak xam xam bu toll ni ki yow la yaakar ngir yalla su demé bay son dimbaliko yega ciet bi ci kër ci pap jeng mi xaj na ci te ko wañi dara man na ko jël sama saaku ciet may ko na jël sama xaram turaski may ko waw ndax ngi jambar la ko yok da ah señ bi bëgg na ma day gëna gor gor bay taala waxon nako fi ci kol yi ga iliman ji noddu kat ñeen dimbuli ndax nangam waxon nako waye bu ma lepp de na baye ma jox ko rek mo la ni ma me fulle fi bu ma ñaanu nday lank dama xam lu ci nek nama xaar rek señ bi ya wara dimbuli jabor ji sayir ak batin dafa ben talibi dafa ñew ci señ touba ne ko dama am tuddu talib sen isala nama jegal waxna ko señ bi señ touba ni ko anam la wax ko waxna ko way waxuma dara de bu te tuddu mi suba la señ touba ni ko ndok yak mom waw leg nak lo beug ne kam kay beugon mo meune ñew ci fofu jeblu ci yow rek mu ne ko lo tax nguru ko def gemon nga ko waye comme am ngam tuddu wax nga ko tafaju ko dang ko fay bayyi ñew bam dem sax ay ñew fa di cherche muniko diw dafa ñu muniko mënon nga ko dimbali ndax xaj na ci xolal ñaar ñi kun jox lula ëpp dañ la sédélélo kun jox lula ëpp dañ la sédélélo motax bu ko señ bi yoré ne dimbali njabot ci ngir yalla waye bu ko njabot gi sanjaf dama la deg nga wax baat bu am solo ke señ bi ma wol duma fa ñew cheikh rafal loolu la wax yow siaral tak ta dem waye neeg bu ne nga jëm fa la missiona sa yaay tan soxna dalay musuma la jëm ni babu kumba malako wax ndax xamul lu geegi riir may taale mi de musuma ko gis mukk sama neegi mi taxawal te sab jarbaata ta kuma jegal ta waron nako sañ bima sañtagul keur gu dess di ci touba suma sa ñew ci kaw etage ba mo ñew fa la koy fekk fa lay fa lay faan da xam li bëgg ñi luñ ko mëna jariñ ban neex buñ ko mëna rendre bu mënta am kërëm lu ko fi jar aslamtu nafsi lenen la jebal na la sabu aduna ak alakhirah gennagun aduna egagun alakhirah nga firi ko ci digënté bi yow xam nga nga wax gennagun aduna gën ko waxe nga fecc ko egagun alakhirah nga fecc ko yow xam nga nga wax contrat ñu signé ko xeyego
ne bayina yalla bu mu fekkon nak lu jox la ciabi nga garder ko manam jox nañ la ciabi ne teyeku bu so xey sen nga garder ciabi bu nopi xeyu waji laaj la ñetti fan gis nga ko bayina sandamale lay jëf ci ma la ko wax talibé na xam bopam lool dal bëggon na bayne ma ñu dimbu len te ci wam khurura ma hi khurura ñu ci moy bi seigne touba neena yalla ma ngi lay ñaan nga dimbali ma ba sama talibé buma len wor buma len wax lu deug mukk mo tax talibé du wax serigne lu deug fi la lu waxa yow rek da ko gëm talibé du wax serigne mukk lu deug lo wax serigne nang ko gëm so jome mu ko risse la tagal na ci yow waye tek serigne bi dil joju gaay di wax waaw tek serigne bi dil aha monsieur bala serigne bi bo gisé do ngay demo tuddu lolo tax xamuñ fuñu tek sen tank war ma lañ wara sekk ju mat war ma pire la yonenti bi sekk nak sabay nit da daan dem tiaxan yonenti fekke wuko yeguko nga sol saw dal ba ci mom niko bi tasna dekk bi dor wa def nañ ko ko mu la demal ba ëlëk pour bëgg nga mucc ëlëk nga yaayar lo fa del ci ko dor wa mu la ho assis dama japp demal ba ëlëk bëgg nga daw ëlëk nga del ci fat yonenti bi ne yow boko deful nak yalla japp ma parce que do wor kat waye seigne bi day ñew fekk la mu wuur ko ni yawa ki du assis ngan ko du man de assis ki du yow waye du man assis du yow bu de lol kon ma genn kër gi bakkañ jalal ko wuti seigne bu bes nak seigne bu mu dem nak seigne bi day font man dal sama dal la suñu ci buntu neek ba rek mu ñew na ma ya jël sama nangam lu faaw la ngay lay tambulé ha mo non kon nak lo rek la bëggoon doliko talibé mu doliko ko ñu xam li ñu war suñu digënté yalla ay fay ku jëf mu fay la ku jëful nak mu bayila sa bop gis nga amna ko xamni xaj ba melu xaj la moy yalla ba naani geej xamni sawar la jëm muy sét fu ñu tuubé dem ci bamélu xaj tek ko bamélu nit jéblu ca bamél ba ni na ma bëggum baña dem sawara bamél bi ni mu rafété xamna na waju bax lañ fi suul manam da dawé Dakar dem Gambi don sét ëpp sëriñ ñun ko faatu na fuñ ko suul mu ni barap sangam mu dem fañ ko waxon mu jaawalé ko fekk bamélu xaj ku ray ab xajam ci tolam mu ni wax sëñ baangi ni sama pass pass mayna ma suma ko fekkon lima don def suma ko fekkul na ci ne fas yene bammel bi ñax du ci rot su xeye soti ci ndox jang l'ikhlasam tefli ci ci barke señ bi nangam la bëgg diko def ben fan ñaari fan ñetti fan yalla jéggal ko bakari raxas xol bi def ko waliyu billahi muy commencé jakkalo ak aras ak lawul mahfous di yek li gaay yek bam day ba yek ni waliyu la mune suñu borom nak sant na waye ki ma jele ci mom li nak da ko bëggo nek sargal ko comme legi egg na fi gaay egg yalla niko te nga yewi ko comme li nga dul yow am nga ko te ci kumpa nga ko amé yewi ko te gaay dañu dañ kumpa dé est ce que señ bi man na soppi xaliss ak buñu bëgge xaliss loolu lañuy wax est ce que señ bi kum laal bop bi nga wër fokk ñu gëstu ba xamni señ bi daal mom am señ mën jaay la rek da ko bay mu ñibi ha wa deng na ha ci bay jaa da wax yi la am solo waaw taw ko ñu dal ci sa comprendre ma wax ko ma deg
bokon waaw bu séro am mourid waaw di yeugal sangam bo bay bëgg am jaajëk mu yakalé ndaysan saytane mo bon bu séro ab mourid moy bu jappé ab mourid bu jëfël sangam bo bëgg am ngeerum mu yakalé ko loolu la dan wax xamul woni wax na ko fi ni saytane yoonam ci kuy tambuli mais kuy bëgg églé bañ mala ko wax affaire bi lolou gayna affaire bi yow la da nga ci sax rek waaw dafa wax ni dañu togon ñom ci pinki ni ak fagu seen adde bop man fere fa rombu ci mbolo na xol ko ni ki du ahmadu ndumbe ko xake ñu ko lu ngeen def ñu ko dañuy fagu rek adde ni ñu mbaa dañu bok ci ñi bëgg wor ñu ko dédé fa lan moy wor ñu ko ba ngeen jakkalu seigne bamba ni ko adna yomul xiyam su ngeen fi sakko dara adna yene ngi wor seigne bamba deug la seigne bi ala li adna ji motax talibi amatu seigne bi waaw wax moko dama yoss waaw luma la waxon rek merna ndax legui am nak baylat amum maxtumi ga yang ko sujudal motax fi ne boko ne baye luma la waxon man murij agri manam fim mako waxe motax quoi mako waxe wulon fof sax ma def ko lan motax sa serigne mën ta wax yow fu ne waxon na len fi ni waaw serigne talibi serigne am da ko yeb ba lum beug sant ko motax mom lim beug motax mom lim beug pour dimbali len talibi serigne am da ko yeb ba lum beug sant ko soxla serigne am da ko yeb ba lum beug sant ko dom bayam da ko yeb ba lum beug sant ko sino do dox do tax mako waxe bu fekkon bima sola ñewul ba ci bir neeg bi do tax waxu mako dedet sa papa la sa serigne la sa borom keur la sola soxla na la wax lim beug gis nga xol xol waxon na len ko ci commencement mo khadimatu khidma khadra ma khalbi bat bu jekk ba yene koy fatale ko toj xol bi mo la seigne touba jekk ci bi toj sa xol day ñew waye jeblu tay yow ya set bamu doy la mu wour la limay wouté ñi fi dox quelques temps rucci ko kenn dula gis kenn dula deg te luñ wax nga bañ tan ngay dem woro kenn sama ko ngay wor ku bëgg am di gaay am ya jëf di and xol bu set waaw kenn negatu wax nga deug te bobo affaire nak man bobo moy ngeureum yar amana ko gis talib bu señ bi wo yewé ko fekk da wax lu jëw da wax lu waxu da mu def lu def ñu fa ñu xamni ki bu fa yagge musiba am wax lu deug bay may jaxate motax fokk ñu waxtane suñu bop le lima dal dal lin parce que bo bëgg yeen ngeen egg hmm ko dugg ci sahar dal mba ci auto te chauffeur meuna dawal te say bagage nga ci bir yow dal lolu tal tok say tank taaj ko bam egg mom wala war waye taxawal toute ak droite ni ak ni nga dawale man do mo yobbo ni ak bu yalla dogale sa passe motul nak chauffeur bi la nan legi señ bi nga foyo mo lo mat da dama lon yobale rek fofu la affaire bi nek hein motax fonu gor gor motax talibi nañ dimbulenté tay sérénté lu bax té talibi nañ nangu moromu talibi digal ko da koy jariñ rek dengo waye man ki señ bi tak doyuma té señ bi mom koku doy ko yalla suñu borom kéré bam santé yarante bi gaay ñu ko ñun mëna ñoo communiquer ak yow mais par rasulullah man kana hadu billahi wa malaikati wa rusulihi wa jibril wa mikail wa fa inna hadu xam nga yalla dafa graw ñom mel yonent bi lañ bañ no yonent bi lañ dan wax ni ko d'accord mo yow yonent bi neen dedet li ngeen di man ñaka d'accord ak man pourtant waxumako ko ko wax mune jibril mako andi lu ko bañ nañ jibril kon ye jibril ci non yi la bok yonent bi ni jibril wax ko yalla ko wax mune bayina yalla mu jeex tak banan la yow rasulullah jibril mi ni mom ngay wax
sun yoon ci mom e yalla bi ñu wax genn nañ ci mom lu mëna ko def yent bi ni tek yalla ne ko def yow sa ñew ci deg na wax ci kuma ko la bañ bañ jibril bañ ma man duma yem ci ñooñ man ensemble bëpp lay jël yalla neena bañ na ko bañu yalla moy rebb na ko nakoy bu sawara jibril neena bañ na ko jibril li leen di alaxi yent bi neena bañ na ko moy du leen tinu ci mikaay dina ci bok mom moy andi ak ñak asrafi la ci bok ñom ñepp sawara lañ jëm yalla da fu ñum am ñepp neen bañan bañ gene gaay kon nak dal lool la bëggon rek lu mu gatt gatt bamil bi agaluma ko wa kay kon bismillah waji ni borom bi wax deug fini yegna sama dënd bi fess na del na ngi jakkar lewul ma fos xamna ni setna wi ci aljana nga ni tam dé rek lay xaar ma bëggon nak ci ma defal li comme eggna ci yalla fi ne martat may ne ma soko fëgge mu jox ma fëgg suñu borom ne ko bu la ci fëgg fekk waji dem ba fédér ci ni maam fëgg dal mën ta ñak yalla niko señ bi té nga dem ni nga fi ñëwé woon mu ne fëgg rek mom dal dina jox martab bimu am ba jox ba li en troisième fois suñu borom ne ko kon baxna jox na la ndigal mu la ni tap bammel ba ni ko waju bax bammel ba ni rek mu ni ko jogal ma wax ak yow bal ba ni tacc xaj ba jog ni meuf mu ni la ilaha man li ma don def yeb dekk ci lay top batine ba ni mess leer ga dem lampe ya fay bakkar ba dilsi mu duk penku duk faw dew jaw saw darbat fu mu wo yalla al ni sen daw ayf mo koy waxe ci sun borom ko jeexna be dem sawara rek li nga nawone mo la defat li nga xet mo la yak waw bam bu mu fegge mu jog ni le man dal ma ñak fay man li ma def ak yep nekati ci lay top def ya dem manam yalla ci doon yalla feñu ko ci teewu ta wonan ci yem ci yalla ji waye bam xébé xaj ba rek lay fi dem motax talibé du xép ci kër sëriñam andalel ma saako bi mba dal wi ni ndigal mala toll na ré ci yow motax mba len di wax ni il faut ñu and ligéyenu ensemble mang koy waxat ci daayira bi fim ni lo rek ma saf waxon na len ko kep ku bëgg liggé Seigne Assane ci kër Seigne Touba vendredi Seigne Assane day ñëw na nga ñëw ñu bokk nek takusan ci ngon ku dëkk ciès ku dëkk fenen nak ngeen defé kon ngeen kon defé yeen ren ji liggé ngeen bam juroom ñent million magalé ko magalé Seigne Touba gi lepp dox ma gërëm leen yalla gërëm leen Seigne Touba gërëm leen nga ni duma bokku ci li damay bersé wi fi bop foy jaar al yawma nak waqulu unasin bi imamihim mba yek nga ni al akhirah bu fa egge ba aljana jot yalla buy wote da nan iman ji kay yak sa waker do ken ar bi fa jot ban ar jot le no dal ma ñaan manam def nga waxtu ak ñaar fukki minute Thank you.